ndax ko nga xam ne si ne dafay julli si mbooloo ba mu des witr mën naa rocceeku ndànk ndax daa fas yéene mottali julleem ci guddi gu mujj gi. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. assalaamu aleykum wa rahmatullah. aljana ngir ñëpp ba mu des ki bañ fukkeelu jotaay bi ak benn. li njëkk ci mbir yi mooy nanu xam ne witr si boppam mooy rakka bu mujj bi wala rakka yu tool yi nga xam ne si nit ki da koy tëjee julli guddeem nekkul farata waaye dafa nekk sunna soo nga xam ne si ni sunna suñu feddali la. boobu mooy bi njëkk. ñaare bi mooy ki nga xam ne si ni daa julli ànd ak imam ba julli gi jeex kooku am na yiw bu rëy ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci benn xadis boo nga xam ne si ni al imaamul Buxaari dafa wax ci benn xadis boo xam ne al imaamu Tirmidi moo ko solo al imaamu Albani wéral na ko yàlla na leen yàlla yërëm mu ne man qaama maa al imaami xatta yansarif kutiba lahu qiyaamu layla mu ne koo nga xam ne si ni danga ànd ak imam di julli ba imam jeexal julli gi mu ne kooku yàlla da koy bindal yiwu koo nga xam ne si ni dafa taxaw guddi gi yépp. waaye kii tamit laaj bi nga xam ne si ni dafay sampuwaat mooy ki nga xam ne si ni def na witram ba pare ndax mën na julliwaat ci guddi gi. am na ci ay borom xam-xam yu ne waaw mën na julliwaat waaye bu boobaa day julli ñaar dootul defaat witr dootu ko defaat ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci benn xadis ni laa witraani fii layla xadis boobu al imam Tirmidi solo na ko al imam Albani tamit wéral na ko. yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kenn du def ñaari witr ci benn guddi benn rakka bu tool wala ay rakka yu tool kenn du ko def ñaari yoon ci benn guddi. kon ki nga xam si ne dafa jeexal julliyam ak imam kooku mën na am ñaari yiw yoo nga xam ne si ni bokkul mooy yiw julli guddi gi ba mu jeex tàkk te su jógee tamit mën na defa yeneen jaamu yàlla yoo xam ne si dafay nekk ay jaamu yàlla yoo nga xam ne si ni yuy dolleeku la ci li mu jot def. ñaareel bi mooy ki nga xam ne si ni moom dafa rocceeku ndax dafa bëgg a julliwaat kooku li mu def du bàkkaar waaye yiw wu rëy raw na ko mooy yiwu julli guddi gi ba mu jeex. kon ci gàttal mooy li gën mooy nga jeexal sa julli ak imam su fekkee da ngaa bëgg julli nag bu fekkee da ngaa bëgg a defaat yeneen jaamu yàlla si julli gi ci guddi gi mën ngaa def ay jaamu yàlla yu bare yu fasantiku. ki nga xam ne si ni tamit dafa rocceeku li mu def du bàkkaar waaye yiw wu bari roy na ko. kon vidéo bi mën ngeen kaa tasaare ndax képp ko nga xam ne si ni wane nga lu baax